voyez Ngeko, encore un grave accident de moto Jakarta sur la route nationale 1 Ngeko axe Diamaguène. Vous avez vu. Donc ki nga xam ne mbëkk na ko ñàkk na ay tànkam. Donc accident moto Jakarta yi waa Ngeko woon ci jël seen ay responsabilités. Donc autorités ici jël ci seen ay responsabilités. Donc vous avez vu sur l'axe terrain central bi nga xam ne mooy terrain municipal bi juste en face la permanence bu APR. Donc moto Jakarta yi kon waa Ngeko nañ ci jël seen ay responsabilités jël ci seen matuwaay ba ñu xool nan la ñuy def ba accident moto yi wàññeeku wala ba xale yi aussi am yar ci kaw tali bi ci ni ñuy dawale. Donc vous avez vu yéen autorités yi nga xam ne yéen a ngi ci dëkk bi yéen ñi nga xam ne yéen a yor sécurité routière bi ngeen bàyyiwaat xel ci moto Jakarta yi vitesse bi ñuy def ci biir dëkk bi ak jouer bi ñuy jouer foo bi ñuy foo ci Jakarta yi ci biir dëkk bi. loolu nag ñu ngi interpeller autorités yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Ngeko di interpeller la brigade gendarmerie de Ngeko mais aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy les autorités supérieures yi nekk ci état bi gis ngeen kii ñu mbëkk mu tëdd nii ñàkk na ay tànkam donc Jakarta bi aussi di ko yoroon am na ay gaañu-gaañu. fii au niveau de Ngeko accident bi fi am ci moto Jakarta yi yéen waa Diamaguène waa Ngeko fa la ñuy wax donc lan mooy seen xalaat ci li nga xam ne moom mooy jëye yi am fii ci kaw tali bi ak moto Jakarta yi. waaw man tamit ñoo ngi lay ziar d'abord dañu yàgg di kaas rek dëkk bi yëpp yàgg di ko wax loolu dong la ñu wax ba tey mooy Ngeko dafa war am ay doodaan gis nga route nationale bi boo ko jëloon di dem Kaolack da ngay dem ba Kër Martin wala nga dem ba ay dëkk yoo xamante Ngeko mat na leen 8 fois wala 10 fois ñu defal leen ay doodaan plus de 4 wala 6 Ngeko mënul am sax 5 doodaan yu mat loolu c'est pas normal loolu rek moo indi mais bu fekkoon ci bi ni defal nañu ay doodaan course yi nga xam ne moom la Jakarta yi daw oto yi di ko daw mu gën a beese kon soog yi mën na wàññeeku mais boo xoolee soog yi am ci année bi yëpp acte de vitesse lay doon moto buy daw lu bari wala oto buy daw lu bari waaw te fi nga xam ne moo am doodaan côté yooyu doo fa dégg soog mu na baara waaw nag wax dëgg yàlla nañu ci dimbali autorités yi war nañu mën a dimbali ci loolu ndax Ngeko àgg na foofu aussi war nañu wax ak ñoom parce que xale yi dafa mel ni dañuy foo ci kaw tali. mais effectivement parce que boo xoolee xale bi def soog amul sax 17 ans ah xale la bu doon jàngi lañ wax yor Jakarta di daw vitesse yoo xamante ni bii xëy na mel na dafa tardé moo tax mu def soog mais loolu itam lu ñu war a waxaat la ah moo tax gis nga lii nga xam ne moom la état bi def muy permis yi ak pièces yi moto yi war a am loolu nañ ko accéléré parce que loolu rek moo mën a réglé lii. jërëjëf.